wàcc na ma waaw yàlla guy gi ko sama sëy yëpp baax la lu ma ñaan nga may ko ko maa ngi lay ñaan nga may ma lu gën fas ak mbaam sama fas wa sa jëfi gone yi nee na ma ba ngay doon gone yi yii rek la kolosaar yi yàq nga fayda trop wàcc parce que dee na fasulan bi ma desee li nga doon bayee daaw ram ñu lay baye nag nag dama koy baye waaye ñëma dama baye na baye jëndal tracteur jëndal tracteur waaw man dama di millionnaire wala damay milliardaire ba jënd tracteur tracteur mën nga koo jënd am na tracteur yu yomb fu ma ko mën a amee tracteur mo da nga foog ne tracteur baykat bu dëkk am ko faam yëgoon naa ko laa romb fee waaw mu tiimi tracteur ma dégg ko mu naan coopérative coopérative mooy la dama koo xam moom kay moo la ko mën a xamal waaye ndax man sama ñaan gi yàlla da koy waajal nga ni femme yëgoon naa ko faam yëgoon naa ko laa wax ma nga fële taxaw ni taxaw ni taxaw ni taxaw ni dag may dam allahu akbar dag may dam da nga rey sa bopp rek do bay rek lay faam yëgoon naa ko faam yëgoon naa ko ma fële faam yëgoon naa léegi dañuy dem ci faam yëgoon naa ko bu ñu demee ci faam yëgoon naa ko mu leeral la mbir yi ni mu demee nga mën caa am ndax yow ku la xam ba nga juddoo ba nii nga toll bay rek nga mas a xam te man am sa machine bay war nga cee mën a am ba sama ñaan gi nga dégg ñëw di dóor déedéet nañ dem rek faam yëgoon naa ko nga fële ah waaw topp ma doxal dal kay duma ko sax sol doxal faam baa ngi nii duggal nga ma femme baa gi duggal faam baa ngi nii duggal faam yëgoon naa ko gis nga ko daal yëgoon mi ngi nii mi ngi nii nan def paa bi fas waa dee ak mbaam ya mu ne ren du bay ma ne ko romb naa faam yëgoon naa ko muy wax ay tracteur ak i coopérative maa ko fi indi de machine yaa ngi nii mais Pape bay looy def nii bay lii mooy machine waaw waaw yu ndaw yi nga ma fi indee lii nga ma fi indee na xaaral Papa taxawal xaar mu expliqué la xaar mu expliqué la salaamaaleykum Papa na nga def taxawal kaay am li problème mën a bay paa bi dafa delloowaat ma sa guy ga ma mottali samay ñaan yàlla mais déglu faam bi man lu xew laa bëgg a faam xam yëgoon naa ko déglu ko lan la fasam moo dee mbaamam dee baal ma ko sama bopp waxal damaa yor fas fukki at ak juróom sama kër waaw mu xëy wat ma ginnaaw ma jënd mbaam ma dee ma jëndaat mbaam ñu sàcc mbaam ma jëndaat ñetteelu mbaam ma xëy dee ma toog ci suñu guy cosaan di ñaan yàlla lu am lu gën mbaam ak fas waaw mu ne ma coopérative noo ko waxee te woon coopérative laa wax waaw coopérative waaw coopérative wala coopérative waaw comme ni mu la ko waxee noonu la moo am kii moom du faj samay soxla waaw te nga maa déglu rek su ma paree te fajuma samay soxla nga say soxla nga mën a wax yow yaa ngi fàttaliku lancement 1000 coopératives yan waxoon fële ci Koumpentoum yaa ngi koy fàttaliku wala fàttalikoo ko waaw maanaam ñi nga xamante ni ñoo nekk ci gox-goxaat yi ñu dajaloo créer seen entreprise loolu mooy coopérative dajaloo maanaam gox par gox par gox boole seen doole xàccandoo dóorandoo loolu mooy coopérative tey kay léegi nag état yaa ngi dégg conseil interministériel bi ñu fi defoon keroog nga xamante ni état débloqué na enveloppe bu 130 milliards waaw ngir def ko ci mbay bi waaw moom état bu Sénégal waaw 130 milliards la débloqué pour def ko ci mbay bi accompagner baykat yi accompagner ñu ñun ci accompagnement boobu waaw gis nga yii nga gis ni yëpp ci yéen la jëm kaay dama lay wax ñu yaa ngi yëpp si ñun la jëm waaw kay maa ngi la dégg nga naan lu ndaw lii mais gis nga père mun def sama soxla xaaral père dama wax père mooy kan ba pare non dama ko wax père ci boppam waaw moom dëkk ba looy def du booloo moom lu muy def moom képp a koy def bañ ko ma yab képp waaye nag machine yii nii sëñ bi sa baay ñaata fas la yor ndax bi samay fas dee wala sama mbaam damaa jox ma bay waa léegi xaaral waa léegi defal naa loolu lan lay bañal gis nga lii ngay def nii loolu lañ lay bañal gis nga lii nii waaw ay machine la sànq maa ngi la dégg nga naan ndax lu ndaw lii gis nga machine bu ndaw bii waaw
la muy def. Ah. la tracteur bu mag ba di def. Waaw. moom la tracteur bu ndaw bi di def. tracteur yi tubaab yi yor di ko baye. moo nekk nii. la mu man moom la bii man. moom la bii man tracteur gi lii lépp ay ki yëg tracteur ndawaayam bii. lu ko raw la lu li mu ndawee lim mën a ko raw. kay waxal waaw man kay maa ngi lay dégg. xam nga nag état débloqué na 130 milliards ngi def ko ci mbay mi. téeméeri milliards ak kay léegi nag yéen ñi nga xamante ni yéen a nekk di bay. waaw da ngeen di dajaloo ngeen créer ay coopérative. du ko def. sa baay moom mënumaa booloog moom. waaw kon nag boo mënta booloog moom xanaa nga seet ñoo mën a booloon. nga ànd ak ñoom. waaw ndax état du jox kenn du jox benn nit de. coopérative ngeen di def ngeen booloo bu ngeen amee seen tool ngeen ni ñun ñii ñoo booloo yor nañ tool bii. ah état yebal ndaw ah mu ñëw bayal leen ah ba pare. ah la nga ca daan fay. ah état boo waree fay 1000 francs par exemple. waaw. état bi day jël 90%. yaa ngi dégg. waaw xam nga bu njëkk la nga daan fay. waaw. état wàññi na ko par exemple journée 50 000 ya nga daan fay. bu doole 2500. waa hectare bi ñu la koy bayale ci 50 000. waaw. loola déjà état wàññi na ko. ba mu gën a wàññeeku te ba pare yamul ci loolu. barki démb moom mii barki démb baayam daa maa ngi ko dégg mu naan ko jàppali surga muy bind. waaw. di dugg si dëkk surga dëkkaan nag amatul état mooy sa surga léegi. léegi daal surga bi ma daan jël muy dugg sama tool di bay. waaw léegi état mooy sama surga. koy léegi xam nga mooy ci sama nan mbindaan. waaw xam nga ci nan waaw lii de waaw xaaral léegi état. xam nga 50 000 nga daan fay. waaw 50 000 yooyu état wàññi na ko. waaw. daanaka xaaj bi ngay fay te xaaj boobu boo koy fay état dina ci jël 90% maanaam 90% yi état koy fay. nga ni ma. waaw par exemple bu doon 1000 francs nga war a fay. waaw. yaa ngi dégg. bu état jëlee 90% yi mooy ñaar fukk ngay fay. état fu mu dëkk. état mooy ki la bu baax jiite la de. état mooy réew mi. ñi jiite réew mi mooy président Ousmane Sonko président Diomaye. waaw. ñooñu ñooy état. mooy ak ñi nga xamante ne mooy waa ñi nga xamante ne ñoom la àndandoo ci liggéey ñoo ñooy état. léegi nag yéen ñooñu ñoo indi machine yu taaru yi. ok pour noppal jur gi. te xam nga machine yi li ci gën a neex. waaye sa baay doo ko yokkee seen fas yu waa xaaral xam nga li ci gën a neex. nga rey seen fas. voilà déedéet. kaay gis nga machine yi Hmm. day bay waaw. di deqi di góob. benn Day lan? machine bii multifonctionnel bii day bay di deqi di góob di góob di ruujaale. waaw bii da koy def lépp ci day benn. ruut raadoog lépp lay def. waaw yow. waaw mbalka bi li li muy jël. bii nii waaw. bii moom day jeex day deqi. lii day bay. lii larmet la larmet. waaw ah larmet. dix gerte. léeg-léeg fas yi léeg-léeg Dig si larmet ñebe. dugg ba pare di bay day diis. Dig si da nga yërëm fas yi. waaw kay Larmet. man larmet a rey sama jur gi. bii moo koy def. moom day samp yow da ngay samp rek père. waaw yow dañ ciy defar rek teg di dem moom mooy sulli ba pare mooy sul li ngay bay waaw ak lanaat. moo koy def. maanaam mais yii maanaam noo koy def surga ngay takk guum mu xëcc ko wala nu mu demee. machine la lu koy dawal. wala lii machine lii essence nga ci def boo ci defee essence fu may jëlee lu ma jëlee essence. cherul imaginer tey ñu bon lu mu bon fukki junne ki ñaar fukki junne di ko déedéet si essence. boo ci defee ñaari litre waaw. mu bayal la hectare ñaari. litre ah waxal ak Fane Léegi ciy dem waxal ak kii nag. loolu moo am looloo am. loolu am papa Fane bi lu mu la wax dëgg la. loolu am kay loolu moo am lu mu la wax dëgg la. papa loolu am kay waaw dafa neex ba mu ëpp nag ñaari litre. te ba pare li ci gën a neex continuel. li ci gën a neex Waaw. dafay créer ay emploi maanaam. maanaam dañuy bu dee 1000 machines mi ngi fi waaw. dañuy former 1000 jeunes aha 1000 jeunes yooyu waaw. ñoom ñooy jël machines yi Waaw. au lieu yow ngay ñëw sa tool di jël nit mu lay bayal waaw. jeune boobu mooy ñëw xool ni machine bi toll aha ni tool bi toll waaw. mu bay ko man daal kon daal man baykat bi daal noppalu na. noppalu nga alu tracteur la tudd alu tracteur. lii daal mooy cag-cag alu tracteur. maam yow ca guy ga ngay jaaxaar rek ne ko alu tracteur. kay ak banaat. léegi nag waaw. ñi nga xamante ne tamit ñooy ay mécanicien mën nañ see bénéficier wala xam nga lu tax ah. tey li bu ci amee panne Hmm. mécanicien ngay woo waaw mu ñëw départ. mu ñëw dépanne def Loolu- entretien waaw loolu employé la. loolu emploi la emploi la. kon nag lii la fi état bi indi ah. Yéen kon waa daal baykat yi jur lii la yeeg leen indi. mbaam yeeg gileem yeeg nag yi mën nanoo toog mën na noo toog ñu jël machine yi. waaw mais nag day Xanaa fekk nga kon bokk ci looloo waral- coopérative du la ko jox yow kenn dong da nga ñëw soog toog kii maag bàyyam suufa ñu boole ministre woon ba mais dañu ministre ba. Ah. bii jàll gis naa ko ci pencum ndaw réew yi. mu ne ren danañ gis lu mësta gis. kay ministre bi. waaw bii Mbay kan wàllu la mbay semence yi kan sax. ma buuba kii dox rek. ah mooy ki amul bureau. waaw kii taxawaalu ah rek moom wérul day wër rek. wérul. ok kon nag xam ngeen ni lii la moom leen wérul lii la ñëpp leen d'accord di indi wérul moom. waaw. il est xam ngeen fou. lii ñu leen indil neex na yéen baykat ah non neex na. waaw kon ne waxatoo dara xanaa léegi mais xanaa kontaan nga ci man. la xolal baal ma may la benn. waaw. bay dunde ragit ndaw lu ko def njariñ sa réew bay dunde
waay